أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون وإذا رأوا تجارة الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ñu ngi sant yàlla subhanahu wa taala ñu yeyoo ñu sant ko di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy ndawul yàlla di seere ne amul benn buur bu ñu war a jaamu ci dëgg bu dul yàlla subhanahu wa taala di seere ne Muhammad mooy ndawul yàlla subhanahu wa taala di yonentam bi nga xam ne moom la tànn yónni ko ci mbooleem nit ñi yàlla ko yàlla dolli xéewal ak mucc ak ñoñam ak ay saxaabaan mbokk jullit yi maa ngi leen di dénk sama bopp ragal yàlla ndaxte képp koo xam ne ragal nga yàlla subhanahu wa taala suñ boroom fegal la lépp loo ragal yombalal la lépp loo xam ne wiw la fii ci àdduna ak ëllëg alaxira mbokk jullit yi ñu xam ne bokk na ci xéewal yi gën a rëy yi nu suñ boroom subhanahu wa taala xéewalal yónni gi mu yónni ci ñun ak yonent boo xam ne ku yéwén la ku laabiir la ku yërëm aw xeetam la di Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa sallam mu nekk ki nga xam ne moom la yàlla subhanahu wa taala tànn ci mbooleem jaamam ñi def ko muy ngën gi mbindeef ngën gi doomu aadama ngën gi yonent boo xam ne yàlla mas na koo yónni ci kaw suuf tànn nañu ko mu nekk sunu yonent mu nekk koo xam ne yërmaande lañ ci xeet bi yépp ci àdduna sépp suñu borom subhanahu wa taala yëkkati aw turam def teraanga ci képp koo xam ne topp nga ko def itam li nga xam ne mooy toroxtaange ak woyof ak suufe ci képp koo xam ne wuute nga ndigalam wuuteeg njubam bi moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax naan bàyyi naa leen ci leer gu leer naññ goo xam ne bàyyi naa leen ci yoon wu leer naññ wu weex tàll woo xam ne guddeem ak bëccëgam ñoo yem kenn du ko moy loolu koo xam ne ku nar alku nga mbokk jullit yi bu ñu xamee ne xéewal googu bokk na ci xéewal yi gën a rëy yi nu suñu borom subhanahu wa taala xéewaleel war na noo xam ne tam ne bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam farata la yoo xam ne suñu borom subhanahu wa taala daf ko farataal ci xeet yi képp koo xam ne ab jullit nga dafa war ci yow nga bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te loolu ay tegtal yu bëree bëri dana ko tegtale ci alquran ak sunna moo tax al imam Bukhari ak Muslim nettali nañ ci Anas ibn Malik mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne kenn du gëm yàlla subhanahu wa taala gëm gu mat li feek gënaluma ko boppam gënal ko ay doomam gënal ko waajuram gënal ko mbooleem nit ñi nit ki daal bala moo gëm ngëm gu mat sëkk du ko mën a am li feek bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkul li nga xam ne moo gën a fees ci xolam lépp moo ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo koy gënal waajuram moo koy gënal doomam moo koy gënal képp koo xam ne day dox ci kaw suuf moo tax Umar ibn Xattaab radiyallahu anhu benn bis mu mas a ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko yow yonent bi yow de yaa ma gënal lépp lu nekk ci kaw suuf lu dul sama bopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko déedéet Omar maa ngi giñ ne sa ngëm du mat mukk lu dul bu fekkee maa na gënal sa bopp man nga gën a bëgg sax ci sa bopp Omar na ko wallaahi maa ngi giñ ne fii ne nii ma toll yaa ma gënal sax sama bopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaw kon sa ngëm mat na yow Omar Buxaari ak Muslim itam nettali jële ci Anas ñu ne am na nit ku ma si ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow yonent bi kañ la saa di taxaw kañ la bis ci penc di am yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaw lan nga préparé loolu lépp solo koy nga laaj laka nga préparé bis booba mu ne ko man de waajaluma ko julli gu bëri wala koor gu bëri waaye daal li mu wóor mooy ne bëgg naa yàlla bëgg naa ab yonentam tam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko nit ku nekk ëllëg
yaa ka nga bëgg yéenay bokk palaas bi ngeen nekk yéenay bokk aljana bi ngeen nekk. Anas nee na keroog mbégte min am mosu ñoo am mbégte mu ko raw ginnaaw bi nga xamee ne lislaam ñëwal ñun ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax googu ne kenn ku nekk ka nga gën a bëgg moom ngay nekkal ëllëg yawmal qiyaama loolu mu bégloo saxaaba yi ndax ñoom yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo leen gënaloon lépp moo leen gënaloon sax seen bopp. moo tax Anas sopp ci ne man de bëgg naa yàlla bëgg naa yonentam bëgg naa Abubakar bëgg naa Omar maa ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala mu boole maa ngi ñoom ëllëg donte mënumaa jëf yu toll ne yéen daan def ci jëf yu baax. mbokk jullit yi xadiis yi ak aay yi wane ne bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam farata la ci xeet wi farata la ci képp koo xam ne jullit nga bëri na lool kenn mënu koo dajale ci benn waxtaan ci benn xutba waaye li nga xam ne moom lañ war a laaj ci bopp kenn ku nekk mooy ku bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naka nga ko war a wane lan mooy màndargay ne man mi bëgg naa yàlla bëgg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbokk jullit yi màndarga bi ci gën a fés bi ci gën a rëy ci yi wane ne nit ki bëgg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy mu bokk ci ñi nga xam ne dañuy topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te dëggu ca topp googu ñi nga xam ne dañuy roy sunnaam te dëggu roy gën a rëy sunnaam loolu mooy mandarga bi ci gën a leer moo tax suñu borom subhanahu wa taala ci alquranul karim mu wax ne qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhibbukum allah wa yaghfir lakum dunubakum yàlla nee na Muhammad waxal nit ñi ne leen bu fekkee da ngeen a wax ne bëgg ngeen yàlla na ngeen ma topp man Muhammad loolu mooy mandargam ne bëgg ngeen yàlla bëgg ngeen tam ab yonentam te bu ngeen defee loolu yàlla subhanahu wa taala dana leen bëgg jéggal leen seen i bakkaar. Ibnu Kathir nekk borom xam-xam bu mag bokk ci ñi firi alquranul karim mu ne aaya bi bu tedd bii de dafay àtte képp kuy woote woon ne damaa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca ba xam sa mbëggeel boobu dëgg la wala déet aaya bi mooy li nga xam ne moo lay àtte bu fekkee da ngaa wane ne bëgg nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca nangu woo roy sunnaam nangu woo topp yàlla subhanahu wa taala ca nam daan toppe yàlla di wuuteeg ay ndigalam loolu mooy wane ne kon li ngay wax nekkul lu dëggu ci yow li fekk toppoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam roy ko ca nam daan waxe ca nam daan jëfe ca nam daan jaamoo yàlla moo tax borom xam-xam yi tudde woon aaya bi aayatul mihna muy aaya bi nga xam ne mooy testé nit ñi nga xam ne dëggu nañ ci bëgg gin bëgg yàlla ak yonentam ak ñi nga xam ne bëggun ak ñi nga xam ne dëgguwuñ ci ñi nga xam ne loolu la ñuy wax ne dañoo bëgg yàlla ak ab yonentam moo tax borom xam-xam yi nee nañ képp koo xam ne bëgg nga yàlla ak ab yonentam na nga gaaral sa bopp ci aaya bi nooy gaarale sa bopp ci aaya bi da ngay xool ba xam ni ngay jaamoo yàlla dëppoo naag ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan defe li ngay wax dëppoo naag ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan digle ñu wax te boo dem mbir yi nga xam ne moom ngay def ci àdduna nga dëppale ko na nga xam ne moom la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgge woon na la ko doon defee bu ko defee bu boobaa mooy wane ne sa wax jooju lu dëggu la ci yow bu fekkee nag wuute na ak ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan jàngalee na nga xamaat ne na nga xam ne mbëggeel googu nekkul lu dëgg ci yow ndax bu dëgg woon ci yow da nga topp yàlla topp ab yonentam bañ a wuteeg moom ci dara moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudd ay xadiis yu bëree bëri yoo xam dafay leeral naka lañ ko war a toppee muy topp sunnaam roy ko ci lépp loo xam ne moom la daan jàngale bañ ko wuteeg bañ a wuteeg li nga xam ne moom la daan jàngale ak ni mu daan jaamoo dara ba wax na alayhi salaatu wasalaam ne man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd képp koo xam ne def nga dara loo xam ne da nga cee jublu jaamu yàlla te dëppoowut ak na ma ko jàngalee dëppoowul ak sama mbir mi diina ji nga xam ne moom laa andi loolu dañ la koy delloo ndax bidaa lay doon suñu borom subhanahu wa taala di ko nangu te bidaa nekk na jëf joo xam ne suñu borom di ko nangu da nga cey jëlee sax ak far bàkkaar kon loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo wax ngir tëj ci buntu bidaa tëj ci itam buntu ñi nga xam ne dañuy wootee woone bëgg nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te royuñ ko nañ ko war a royee ñaareelu mandarga bi nga xam ne moom la ñuy tudd ci mandarga yi bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy nga màggal ko am teggin ak moom te looloo tam suñu borom subhanahu wa taala digle na ko wax na ci alquran la taj'alu du'a ar-rasuli baynakum ka du'a'i ba'dikum ba'da yéen jullit ñi bu leen wooyee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rasulullah bu leen ko wooyee comme ni ngeen di wooyee kenn ci yéen keneen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo koy woo da nga ko war a wooye ya rasulallah ya nabiyallah da nga ko war a jox respect waaye waroo ko sàllawlu yonent bi suñu borom itam wax ne la tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabi bu ngeen di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu leen yëkkati seen kàddu ci kaw kàddoom yooyu yëpp dafay wane ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko war a wekk
dañoo war a am ak moom respect dañ ko war a wormaal boo xam ne ci xol bi lay nekk ci bañ koo yemale ak kenn ca nañ ko bëggee ak nañ koy wormaale ak fan koy teg wormaaloo ko itam ci suñu làmmiñ ci fu ñu toll di julli ci moom di wax sallallahu alayhi wa sallam waaye nag mu ànd ak bañ a ëppal ak bañ a yéesal bu ñu ëppal nag ba jox ko melokaan yoo xam ne yooyowu ko comme leen dara loo xam ne ci melokaan yi suñu borom subhanahu wa taala lay doon wala ñu jot ne mën naa xam lu néewugul wala dara loo xam ne suñu borom subhanahu wa taala moo ko yooyu ñu koy jox déedéet dañuy yem rek jox ko àqam waaye nag bañ caa ëppal bañ koo yéesal tam war nañ koo tam màggal warmaal ko ci ni nii ni ñu koy toppee ni ñu koy royee ci lépp loo xam ne moom la ñuy def ci jaamu yàlla bu ñu julli nañ xool nam daan jullee ñu jullee ni bu ñu jàpp nañ xool ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan jàppe ñu jàppe ni bu ñu koor nañ xool ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nam daan koore ñu woore na lépp lu ñuy def rek te muy diine nañ xool na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale ñu jéem ko defee noonu moo tax suñu borom wax ci alquran laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kaana yarju allaha wal yawma al axir wa dakara allaha kathira am ngeen ci yonent yàlla bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam royukaay bu rafet képp koo xam ne bëgg ngaa am royukaay bu mat boo xam ne daray sikk amu ci daray manque ci amu ci na ngeen ko de na nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax mooy ki nga xam ne moom la suñu borom subhanahu wa taala matal moom la yónni woon mu nekk royukaay yu ñun ñëpp kon képp koo xam ne gëm nga yàlla gëm bi su penc na nga am nga ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam royukaay bu rafet ñetteelu màndarga bi nga xam ne dafay dëggal ba tey bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy di ko fàttaliku lu bëree bëri ak di ko mébét a gis moo tax imaam Muslim nettali ci téeram boobu di as-Sahih mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bokk na ci ñi ma gën a bëgg aw nit ñoo xam ne dañuy ñëw sama ginnaaw du ma fekkee waaye kenn ci ñoom de day yéene ak a neexoon mu gis ma donte day waral sax mu ñàkk mbooleem njabootam ak mbooleem alalam kon mébét a gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu bokk na ci mandarga yi bëgg ko moo tax yenn saxaaba yi sax dañ daan wax naan ñun de yàkkamti nañ ëllëg ñëw ban taseeg Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ñi nga xam ne ñooy ay saxaabam bokk na ci mandarga yi bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey bëri lu ñu julli ci moom di wax salaatu wa salaam alayhi salaatu wa salaam loolu nag dafay gën a seddliku ci saa yoo déggee turu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañ kaa war a teg sallallahu alayhi wa sallam julli ci moom mu gën a seetliku nag ci bis bu màgg bii ñu nekk muy bisu ajjuma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dee leen bëri lu ngeen di julli ci man ci bisu ajjuma ak guddik ajjuma mooy guddi gi jàll muy alxames ci guddi niki noonu tam bisu ajjuma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nan bëri lu ñuy julli ci moom xadis boobu xadis bu wér la moo tax imam Shafii rahimahullah di wax ne sopp naa kuy bëri di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci waxtu bu nekk waaye ci bisu ajjuma nag ak guddik ajjuma damay gën a feddli loola nga xam ne mooy julli ci yonent bi bokk naa tam ci mandarga bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg ñoñam bëgg waa këram ay soxnaam ak ay doomam ak ay sëtam bëgg itam ay saxaabaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko war a bëgg njabootam bëgg ay soxnaam warmaal leen teg leen fa nga xam ne mooy seen palaat bëgg itam ay saxaabaam bañ cee ŋaañi kenn wala ñu ci xarab kenn wala ñu ci suufeel kenn waaye ñoom ñëpp leen di bëgg ndaxte ñoom ñëpp ñoo toppoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak moom yàlla subhanahu wa taala beral leen loxo boole leen ci ñi nga xam ne ñoom la baaxe ñu mën a gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ay saxaabaam moo tax suñu borom wax ci alquran an nabiyyu awla bil muminina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a yey ci jullit ñi ci seen bopp ñoom maanaam moom la jullit ñi war a gën a fonk gën a bëgg sax ci seeni bopp soxna yonent bi itam yaay jullit yépp lañ ci nañ leen war a warmaale nañ leen war a màggale nañ leen war a bëgg ci suñ xol nañ leen war a joxe itam li nga xam ne mooy respect yonent bi sallallahu alayhi wasallam itam fàttali ne ba tàyyi ñu fonk waa këram ci benn aaya ci benn xadis mu ne uzakkirukumullah fi ahli bayti maa ngi leen di fàttali yàlla ci sama waa kër Abu Bakar tam daana wax naan urqubu Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam fi ahli bayti maanaam di leen bàyyi xel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci njabootam bi yonent bi itam feddali ne bëgg saxaaba yi ngëneel la ndaxte ñoom ñooy ñi gën ci nit ñi mu wax ne ñi gën ci nit ñi mooy ñi bokk ne man jamono bi ay saxaabaam ñi ci topp mooy ña ca topp jamono
ña ca topp mooy ña ca topp jamono muy ñetti sekk di njëkk yi nga xam ne ñoo njëkk ci lislaam bokk naa tam ci mandarga yi nga xam ne dañ ciy xamee ne nit ki bëgg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga bëgg sunnaam bëgg itam ñi nga xam ne dañuy roy sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko jëfe bëgg itam ñi nga xam ne dañuy woote ci sunna di woote ci dëgg di woote ci topp lislaam bañ cee boole dara loo xam ne ci rax la te bokk ci moo tax Abdullah ibn Mas'ud nee na am na nit ku mës a ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko yow Muhammad yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam looy wax ci nit koo xam ne dafa bëgg aw nit ca mënta jëf yu mel ne yéen def mën leen a roy ci jëf mën leen a mënta nuróol ak ñoom ay jëf yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko képp koo bëgg nit yaa ka nga bëgg yéen ay bokk fu ngeen nekk ëllëg yawmal qiyaama kon mbokk yi lii leen la ci mandarga yoo xam ne dafay leeral bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jullit ñu ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala mu boole ñi nga xam ne dañoo bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg ay saxaabaam bëgg waa këram yépp waaye nag mbokk jullit yi ñu xam ne lislaam ci jamono tumuraanke la nekk xam-xam itam lu néew la ci jamono ji moo tax lenn ci nit ñi léeg-léeg danañ jëfandikoo ay mbir yoo xam ne dañuy jàpp ne dafay feeñal seen bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci fekk loolu sax bokkut ak la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di digle comme ñi nga xam ne ñu ngi jël yenn bis di ko feetal ngir jublu ci màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak bëgg ko moo xam bis boobu bisub gàmm la wala bisub li ñuy wax isra wal mi'raj mooy bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñuy wax ne moom ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam riñaanoon dem ci asamaan si wala bis bi mu gàddaayoon di ci daje di ci def ay jaamu yàlla di ci jàng ay téere yu demee ni ki noonu ngir wane ne dañoo bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu de même bu fekkee yéen a ju baax la waaye li nga xam ne mooy feeñal mbëggeelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du loolu li koy feeñal mooy mbir yooyu ñu tudd léegi ci ginnaaw mooy nga roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg sunnaam fonk ko topp koo tam te ne ko saxaaba yi toppe woon di Abu Bakar ak Omar ak Ousmane ak Ali ak mboolem saxaaba yi tedd yi na nga xam ne moom lañ toppe woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon feeñale seen mbëggeelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu leen ko war a royee waaye du fent dara ci diine wala ñuy def loo xam ne amul ci ndigal ci ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku am xel nag mooy xam loolu xam ne topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak topp sunnaam ak roy ko loolu mooy mandarga bi gën a rëy ci mandarga yi bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam اللهم صل على نبينا محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين والائمه المهديين ابي بكر وعمر وعثمان وعلي وارض اللهم عن الصحابه اجمعين ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين وعنا معهم بمنك وكرمك واحسانك يا اكرم الاكرمين اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين اللهم انصر من نصر الدين وكتابك وسنه نبيك وعبادك المؤمنين اللهم ات نفوسنا تقواها زكها انت خير من زكاها انت وليها ومولاها اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمه امرنا واصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا واصلح لنا اخرتنا التي اليها معادنا واجعل الحياه زياده لنا في كل خير والموت راحه لنا من كل شر اللهم اغفر لنا ذنبنا كله دقه وجله واوله واخره وسره وعلنه اللهم اغفر لنا وقدم ما قدمنا وما اخرنا وما اسررنا وما اعلنا وما انت اعلم به منا انت المقدم وانت المؤخر لا اله الا انت اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات وقم الصلاه